nuyu suñu abonné yi di leen ziar bu baax di leen wàcce seen wàccuwaay di nuyu nag ñi waxtaan wi di jaar yëpp rek suñu kër bopp waa Touba Ndindi nuyu leen ziar leen wàcce leen seen wàccuwaay di nuyu bu baax soxna Yacine Diop nee na mi ngi topp waxtaan wi ñu ngi koy ziar di ko wàcce wàccuwaay bu baax tailleur la bu mag macha allah rek ca yàjjin tali ñu ngi koy ziar baax di ko wàcce waayam bu baax a baax di nuyu bu baax waa keppaangu jàng wolof fukk ak juróom-benn ziar leen wàcce leen seen wàccuwaay di nuyu bu baax waa jàng wolof Touba di leen ziar di leen wàcce seen wàccuwaay bu baax a baax Serigne Mamor Diouf sama Serigne ñu ngi koy ziar di ko wàcce wàccuwaayam bu baax a baax di nuyu waa groupe sécurité Soxna Adama Baye Diadji Baye Mbaye Ndoye ñu ngi koy ziar jox ko wàccuwaayam bu baax a baax ñu dem ñëw incha allah di leen seen naafila bis bi incha allah. suñu naafila tay bi ñeenti rakka lay doon rakka bu ci nekk Fatiha benn yoon Inna anzalnahu juróom-ñaari yoon Qul yaa ayyuhal kaafiruun juróom-ñaari yoon juróom-ñaari lixlaas ñeenti rakka lay doon rakka bu ci nekk Fatiha benn yoon Inna anzalnahu juróom-ñaari yoon Qul yaa ayyuhal kaafiruun juróom-ñaari yoon lixlaas juróom-ñaari yoon ñu dugalal leen seen laaya bis bi incha allah. ñu laay bis bi suratul Maayda juróom-ñeent fukkeelu laay ja suñu borom a nga ci wax naa yéen jullit ñi lii di sàngara ak carte ak samp ay xërëm ak gisaane lu xaraam lañu te it daa bokk ci jëfi seytaane moytu leen ngir ngeen texe seytaane da leen a bëgg a féewale ngeen nekki noon dox seen digg ak jaamu yàlla ak turu yàlla jaare ko ci yii mooy yi ma tudd mooy xeet yooyu ma tudd xanaa di ngeen ko bàyyi nag. kon xeet yooyu moo tudd dafa doon xeet yoo xam ni daa bokk ci xeeti maanaam njabootu saytaane ci njabootu saytaane la bokk moo xam sàngara si mu njëkk tudd moo xam carte la moo xam gisaane la yooyu yëpp ci njabootu saytaane la bokk te itam lu mat a wattandiku la ndax lu xaraama xaraam la su ko defee kon ñu indi ci ay njoñ sa incha allah. njoñ sa yin ci mën a indi muy njàngat liñ ci mën a def mooy li mu jëkk a wax ni yéen jullit ñi lii di sàngara kenn buñ jëleen sàngara rek buñ ci amoon mu doy sëkk ndax sàngara kenn ku ne xam na ni manees naa wax ni mooy ndey ñaawteef yi sax nag ndax soo ko jëfandikoo rek maanaam lépp loo doon bañ ci ñaawteef da nga ko def soo jëfandikoo sàngara loo doon bañ ci ñaawteef rek da nga ko def kon sàngara lu bon a bon la tey lu tasaaroo la ci suñu jamono ji dem na ba ci suñu école yi suñu maanaam lieu yi passé na lieu yi mais ñëw na ci école yi sax ci banaliser buñ ko banaliser te lu yàq société la lu yàq njaboot la waaye luy mën na la yóbbu ci dof loola nga xam ne diitu amal sax njariñ société bi kon sàngara yoon buñ ci taxawoon man cee wax lu bare waaye dañuy bañ muy gudd incha allah ñu jàll ci lim ci toxtal moom itam bu ginnaaw sàngara noonu itam lim ci toftal mooy carte kenn ku ne xam na ni tasaaroo na loolu ci suñu jamono léegi sax damay wax ne carte internationale nga xam ne fi nga toog ngay toog jël sa téléphone mën a dugg ci bërëbu kartukaay yi nga xam ne doo jóge fi nga nekk te lu xaraam la ndax suñu bopp di nga li mu wax ne mooy lu xaraam la te mel na ñi maanaam da boo dee xool dafay mel ni lu dagan te fekk lu xaraam la ndax bari gum bari waaye jeunes yi jëfandikoo guñ koy jëfandikoo nga xam ne gis xale yi léegi la ñun la lii kat carte la mais dañ ko moins de 18 ans te boo xoolee ñu ëpp ñu koy def presque maa ngi ni maanaam amuñu sax 18 ans loolu nag lu doy waar la mooy li suñu borom xaramaloon tey daanaka gouvernement mooy ñëw di ko daganal loolu am seetaan moo xam ni mën naa ni gouvernement moo ko seetaan dem ba maanaam daganal ko sax nag te lu doy waar la lu tasaaroo ci suñu jamono dem ba mel ni lu dagan te lu mën a yàq société la. lu mën a yàq société la waaye luy mën a nasaxal am koom la maanaam day nasaxal am koom. ndax kenn ku ne xam na ni carte sakkanul ndax koo xam ni ponkalu magum jëm moo xam ni mën na daani dooleem ne ci leneen tey mi ngi xaar wërsëgu carte loolu nag lu doy waar la kon loolu dañuy buñ ko seetloo dañuy gis ni luy nasaxal ab société la te lu yaatu ci suñu jamono la lool sax te amul benn njariñ waxuma la amul njariñ waaye nag loo xam ni suñu borom daf ca digg ay duma maanaam tëkkoo ca ndax daf ko xaraamal mook ay moromam kon lu mat a wattandiku la ndax soo ko toppee sax da lay yóbbu sax ci sàcc mën na laa yóbbee sàcc daanaka boo xoolee carte kat yi daanaka mën ngeen amuñu dara boo leen xoolee sax da nga leen di yërëm
lu ñuy gàññe lu mu bari da ngay mujj da nga leen di yërëm sax nag da nga leen di yërëm te saytaane leen cay gax nga xam ne duñu déet ñu mën a dellu ginnaaw waaye dara duñu ko am kon loolu moom lu doy waar la te it lu mat a wattandiku la suñ ko toppee moom itam mën naa gudd waaye ndaka noonu itam lu mel ni liñ ci toftal lu mel ni gisaaneeg ak ay mbokkam yooyu yëpp lu yàq société la xam naa du ñàkk peut-être ñu mën koo jëlaat ko ndax benn boo ci taxaw rek mu doy sëkk aw waxtaan moo tax te bëgguñu jotaay bi di gudd moo tax incha allah yooyu suñu borom daf ko xaraamal ñu jàpp ko xel bu baax a baax lu mel ni li ma jëkkalim muy moo xam naan sàngara la moo xam njaalo la moo xam carte la moo xam gisaane la yooyu yëpp dafa bokk ci njabootuk seytaane maanaam yooyu dafa bokk ci njabooti seytaane yi ay jumtukaay seytaane la kon su ko defee incha allah du ñàkk xëy na ci yeneen jotaay ñu gën cee yaatal incha allah waaye nga jàpp xel ni lu xaraam la lu suñu borom xaraamal la kon mi ngi noonu ñu bàyyi ko xel baax kon bu ngeen demee ba waxtu dog ngeen wax sahaba sama wa talatul urub wa sabatal ajur incha allah salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu